بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنسيهم وأنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون mbokki jullit yi mbokki taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu gën jaa mag di nuyoo di leen ziyaare gën jaa mag di ziyaar ci daje bii nga xam ne dara taxuñu koo daje lu dul bëgg yërmande suñu borom ak yaakaar ko ak bëgg jaar ca yoon bu nga xam ne ku ca jaar mucc tey ak ëllëg te mu conférence bi ngeen sàkku bëgg ñu waxtaan ci yéen a ngi ko tudde jihaadu nafsi jihaadu nafsi maanaam jihaad ak bakkan jànkonte bakkan xeex ak bakkan ñu seet ko muy mawdu bu am solo bu placé fu xóot ci diine ndax doomu aadama bi mënut a bàyyi benn tere bu ko suñ borom tere wala mu jëfe lenn ndigal lu ko boromam sant lu dul dafa jihaad ak bakkanam diine sax bala nga ci nangoo dugg te xam condition yi mu tëral xam recommandation yi mu teg ci sa kaw faw da ngay def jihaadu nafsi soog a mën a dugg ci diine gannaaw ba nga duggee ci diine nag jihaad dellu taxaw ci sa kanam jihaad bari ay xeet alxuraan bu dee tudd jihaad li gën a bari day jiital jihaad ci alal soog a indi jihaad ci bakkan yujaahiduuna bi amwaalihim wa anfusihim julli yi juróom mënoo koo saxal te xeexoog sa bakkan léeg-léeg mu sedd guy ndox mi sedd lool ñu nodd fajar noddaat xeex ak sa bakkan dong mooy tax nga jóg ci fajar soosu sangu wala nga jàpp ci ndox mu sedd moomu bàyyi sa mbàjj bàyyi sa lal dem wuy ji woote suñ borom jihaadu nafsi mooy tax nga am alal suñ borom sant la ne la na nga ci génnee quantité bu am solo delloo ko ci jaami yàlla yi jihaad ak sa bakkan mooy tax nga nangoo jëfe ndigal lool yi weeru koor ñëw sa frigidaire fees dell ak lépp loo mën a dunde ci bis bi nga ñëw sa gémmiñ suba ba ngoon jot woor ngir jëmmi yàlla jihaadu nafsi moo la ciy dimbali nga am alal man koo dajale mën a tëdd sa climatiseur ak yu nit dindoo nga jóge fa dagg biyee màkk dem di buuxante di sànni xeer léeg-léeg ñu fiir la nga daanu loolu lépp dama ne jihaad ak bakkan mooy tax jaam bi nangu ko kon nag thème boobu ngeen sàkku di thème bu placé fu xóot ci diine te bunt boobu ñu la misaal mooy njaal beelu jihaadu nafsi am na yeneen xeeti jihaad yu féete kaw am yeneen yu féete kaw am yeneen yu féete kaw
arab bu waxee baatu juhud wala mu ne jaxd bi fathil jiimi wa dammiha bu la neexee nga fataa jiim gi wala nga damm ko wala neex nga ne al jahdu wala neex nga ne al juhdu signification bi mu lay jox mooy kattan ak énergie. ayab alquran jooju boo ko dee jàng wallazina laa yajiduuna illa juhdahum am na ñuy jàng illa jahdahum. bu fekkee baatu jahd rek nga mën a jàng bil fathi sens bi mu lay jox mooy almashaqqatu coono ak joxe effort. suñ ne jahada dabbatahu wa ajhadaha mooy ida xamala alayha fi sayri fawqa taqatiha. buñ ne diw sàngam fulaanun qad jahada dabbatahu wa ajhadaha mooy sonal na façon bi mu war wala daabaam bi mu war mooy chargé na ko lu ëpp kàttanam. jahada rajul fii kaza wa kaza ay jadd fiihi wa baalaga. buñ ne jëmm ji tamit def na juhdu ci mbir sàngam mooy wiide na kàttanam def lépp lu mu mën. kon ijtihaad ak tajaahud mooy badlul wus'i wal majhud. ijtihaad ak tajaahud sens bi mu lay jox ci arab mooy nit ki joxe na kàttanam force bi mu amoon yépp dencatu ca dara. kon nag bu ñu nee jaahada fi sabilillahi mujahadatan wa jihadan mooy indi li alquran waxoon rek wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. gaa ñi nga xam ne jihaad nañ ci nun yàlla loolu mooy jihaadu nafsi suñ borom nee na danaa leen orienté jaaral leen ca sunu yoon wa ba duñu dëng duñu daanu. kon nag thème bi ngeen sant ñaari baat la yu ñuy composé mu joxe benn sens wala mu joxe benn qasd. jihaad nafs maanaam ñu la jox ci jihaad ñu jox la ci baatum nafs tamit beneen maanaa. an nafs wolof di ko wax bakkan dafa am ñaari sens yu ñu bokk ñaari sens yu séddoo benn baat boobu bu arab nee baatum nafs. bu njëkk bi mooy ñu ngi ci jublu maanaa mi nga xam ne dafa dajale ñaari kàttan yi kàttanu mer ak kàttanu bànneex ci biir doomu aadama. buñ nee an nafs ci sens bi njëkk mooy sens bi joxe nit ki kàttanu mer gi nekk ci biiram ak kàttanu bànneex. xam nga ne dañ ne la bul topp bànneex bul topp mer waaye ñaar yooyu benn bu ci nit ki ñàkk alku. nit ki boo mu toon mer bu jaan ngaa woon wursi ko du jël yet du xeex ak moom du ko rey day bàyyi ba mu ñëw matt ko tooke jooju daal di koy faat. kon mer yàlla xam na solo si mer am ba tax mu def ko ci biir nit dañ la wax ne nag bul topp mer. sansu ñaareel bi mooy bànneex tamit suñ borom xam na li tax mu def ko ci nit malgré tere ne la bul topp bànneex. suñ borom bu la defal lu toon bànneex kon doo lekk doo naan ndax ku nekk xam na ne lekk ak naan bu ci bànneex nekkutoon coono bi ci nit di daj kon nit du lekk du naan su ko defee xiif daal di koy rey doomu aadama jeex ci kaw suuf yàlla xam secret boobu mu def ci ndox ak naan bànneex ak ya ca ginnaaw ak ya ca ginnaaw ya ñu mën a wax ak ya ñu mënta wax. kon suñ borom rabbana maa xalaqta hada batilan subhanaka fa xina azaba naari. kon boobu mooy sens bi njëkk ci bu arab waxee an nafs olof di ko wax bakkan. sens bi ci def boobu boo ko seetloo mooy bi ahlu tasawuf di jëfandikoo li gën a bari bu ñu tuddee baatub nafs mooy cosaan li nga xam ne dajale na mboolem melokaan yi ñu négatif ci doomu aadama. kon nag buñ nee laa budda min mujahadati nafs wa kasri shahwatiha ñi ngi jublu bakkan bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne aada aduwika nafsuka lati bayna janbayka. bu ñu nee nit ki faw mu jihaat ak bakkanam faw mu damm bànneexu bakkanam booba ñu ngi ci jublu bakkan bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne sa noon bi yées nu mu la noonoo noon bi yées ci say noon mooy sa bakkan bi nekk ci sa diggante ñaari sàlli wet. saas bu njëkk baa ngi noonu ñaareelu maanaa bi
buñ ne an nafs olof di ko wax bakkan mooy secret bu fiiw bi nga xam ne nettali nañ ko ci yenn waxtaane tasawuf yi te loolu mooy dëgg-dëgg doomu aadama mooy bakkanum nit mooy jëmmam danañ ko jox ay melo yu limu ci kem soppiku gi muy soppiku ak circonstance yi ak jamono yi bakkan boobu nag di melokaan wu fiiw wow waxtu wu ne dégg ci ron ndigalal suñ borom amatul jenn baj-baj contre bànnee xam tamaaman su boobaa moom la ñuy tudde an nafsul mutmainna yaa ayyatuha nafsul mutmainnatu irji'i ila rabbika radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wa duxuli jannati kon nag buñ nee an nafs bakkan ci maanaamu njëkk ma xel xalaatul bakkan boobu dellu ci yàlla ndax ku sori suñ borom la te it dafa bokk ci kuréelu seytaane bakkan boobu bépp boo xamee ni bii dal gi mu dal ci ron ndigalal yàlla dese naa complété waaye mi ngi ba ma xënteeg moom di ba ma xënteeg an nafsu sahawaane mooy bakkan bi nga xam ne lu neex rek la lay laaj xalaatul mukk lu naqari su boobaa moom lu ñu tuddee an nafsu lawaama bakkan bi lay yedd waxtu woo xam ne bii nag puusanteetul ak bànneexam dafa bayli ko rek bànneex njett ko seytaane njett ko bakkan bi yées ci bakkan nañu noonu mooy an nafsul amaaratu bi suu'i wana an nafsul amaaratu bi suu'i buñ ne jihaadu nafsi kon fan mooy wàcc waayam sa ñaari loxo sa ñaari tànk sa biir sa làmmiñ sa mpëy sa ñaari nopp ak sa ñaari bët doomu aadama ñeenti noon yooyu ñooy yi ko gën a lëjal ñeenti loon yi ko gën a lëjal ci ay noonam bopp moom la ñuy tënke an nashadu nuun gi mooy an nafs di bakkan siin gi mooy seytaan xaa gi mooy hawa di bànneex daal gi mooy dunya Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu tënk na leen ñoom ñeenti noon yooyu ci wenn bayit an nafsu wa dunya wa seytaanun lain ma al hawa aiqatun anil muin nee na bakkan adduna seytaane iblis mu ñu rëbb moomu ak bànneex ñeent yi gàllankoor diggante jaam bi ak aji xéewale ji di yàlla ñeent yooyu benn génn ko ci Cheikh Ahmadou Bamba ne la nag jihaadu wa jihaadul akbaru kama bi am anhum ataana alxabaru nee na boo amee koy xeexal wala koy bëreel wala koo bëgg a daaneel xeexal ak ñeenti noonu yooyu bis boo leen daaneelee daaneel nga mbër yi yées daaneel nga mbër yi nga xam ne ku leen daaneel kenn dootul léew toog yow Cheikh Ahmadou Bamba nee na xeex ak ñoom mooy jihaad ju mag gi de nga ne ko nu may xeex ak ñoom mu ne la kenn ku ci nekk am nga kaso boo ko mën a tëj mën a damm ngànnaayam yàlla musal la ci moom bu njëkk bi mooy bakkan Cheikh Ahmadou Bamba nee na la bakkan soo bëggee bëreeg moom ba not ko fooy jaar mu ne la xiif bakkan mooy noonu bi nga xam ne mënoo fexe ba not ko te xiifaloo sa jëmm ndax dañu ne bakkan dañ ne xiif moom waxtu wu ko jaam bi defee cër yëpp regg na waaye waxtu woo xam ne nii regg na cër yëpp xiif nañu Cheikh Ahmadou Bamba ne fa nafsu in adat alayka fa jooy lakkatalin bila asan wa waja'i laa tudxili taama fi batnika min xayri majaatin tasiha lam amin nee na bul dugal ñam ci sa biir mukk lu dul da ngaa xiif ba yëg ne àgg nga ci dayob xiif waaw bakkan foofu nga koy note mënoo koo note feneen fu dul foofu ki ci topp di seytaane moom dara mënula koo notal lu dul taxoo xalaat suñ borom ak di tudd turu yàlla rek saw làmmiñ di tudd sa xol di teewlu zikkarub làmmiñ kese nag lu tax seytaane daw la de xol bi fees dell ak yàlla di ko teewlu ngëm gi di fuur bay siit ci sa kaware yaram di siit ci say wex sa làmmiñ di ko tudd xol bi di ko teewlu mooy waral seytaane sori la waaye nag seytaane soosu bu dawee sori la it feeg bëgg àddunaa ngi ci sa xol lu tax mu bàyyi la de turu yàlla wi nga teewlu ak tudd gi nga ko tudd dafay def bërëb fële ndax bu la jegee leeri turi suñ borom yi lakk ko waaye day mel ne xaj bi sex ndawal gi di matt di ngër-ngëri nga xaj ci aw yet day daw fële di mele siku di la xool rek waxtu woo tegee yet bi mu ñëw dugalaat gémmiñam ci biir ndawal gi rek min sharril waswasil xannaasi la fi yuwaswisu fi suduri naasi gis ngeen hadis ba ca sallallahu alayhi wa sallam a teg waaw ñetteelu noon bi di bànneex kooku da ngay bëreeg moom
yomb naa not boo notee bakkan not seytaane bànneex yomba tëral ci suuf ci topp de àdduna moom génnul doomu aadama yi bëgg seenu tagg ak ragal seenu ŋañ ak bëgg a teew ci sa kanam seen kanam ak bëgg ñu lay tudd kooku waxtu woo ko xeexee ba mu dañ ci yow not nga àdduna génnul doomu aadama yi gis nga ci Masaalikul Jinaan bi place àdduna alxalq bindee fi la fi Sëriñ Tuubaa tudd bakkan ak bànneex nag ñoom ñooñu mën naa wax ne ñoom ñeent ñooñu sax ñoo bokk ab liggéey kenn koo ci bàyyi bu nemee ba tostan bàyyi doomam màgg ña ca des tàlli wàlli si waaye kenn koo ci dàq yaa ngi néewal doole ay moroomam bakkan nag seytaane ñoom ñaar seen liggéey dafa xaw a nuroo donte bakkan moo yées seytaane mooy yàlla bu rotee ci sa xol nga dàq ko mu rotaat ci sa xol nga dàq ko même façon mooy yàlla gi di baamtu xamal ne bakkan la fooy jaar boo xiifee mu bàyyi la waaye bu fekkee ne mooy yàlla dafa rot ci sa xel nga ne ko déedéet nga toog ab diir geneen mooy yàlla rotaat ci sa xel nga ne ko mukk nga toog ab diir geneen mooy yàlla rotaat ci sa xel xàmmeel bu baax ne du bakkan su boobaa seytaane la nga xàmmee seeni jëf mooy waral kenn ku nekk nga xam jaasi ji nga koy dóor mu sori la kenn ku ci nekk ci ñoom amee mandarga Imaamul Ghazali nee na mi ngi lay xamal ne dara daggul diggante nit ñi ak seen borom lu dul taxaw giñ taxaw di observer nit ñi rek di toppatoo seen bànneexi bakkan nee na ku tardé ba demoo ci yàlla toppatoo nit ñi ak toppatoo lu neex ci sa bakkan moo la téye ba demoo ci yàlla foo toll yaa ngi observer li nit ñi di def yaa ngi noonu kii diw sàngam moo ma xañ sàngam diw sàngam moo ma def nàngam nga dencal koog noonu di calcul te boo ko fi bàyyi woon xalaat borom xaj bi dootoo talatee xaj bi su ma rujoo ukkali rabbil kalbi awla alayki min ana dar bi xaj baa ngi lay mbaw bëgg a dugg ci say tànk bul ko xëpp suuf bul gàddu yet waxal ak borom xaj bi bu nee jàpp benn yoon xaj bi bàyyi la waxal ak yàlla rek bis bu doxee sa digganteeg jaam ñi bala jàdd bu seeni aqida jàdd nañ waroon a xalaate seen borom fañ waroon a teg yàlla fañ waroon a teg yonante yi niñ waroon a gëme malaayika it bu dëngee dana waral sa digganteeg sa borom am gàllankoor doomu aadama yi seen i pastos mi ngi dëng di jàdd kem ni seen bànneex yi baree ak ni leen bànneex yi njëtte ndax xam nga ne doomu aadama dañ koo muul ci mu topp bànneexu bakkanam lu dul dafa jihaadu nafsi bi ngeen di laaj jihaadu nafsi boobu nag dafa mën a yaatu de faaw da nga xeex bëgg daraja xeex bëgg alal xeex bëgg adduna xeex bëgg doomu aadama yi dajaloo nga nekk ci seen kanam feeg nekkoo njiit la doo am jàmm xeex bëgg siiw xeex gudd ay mébét nekk ci ren jii di xalaat feeg fukki at nooy tabax sàngam ak nooy amee oto sàngam ak nooy ubbi compte bancaire sàngam te xeetu jaamu yàlla yi moom doo ci xalaat mukk faale woo mat na wala matul di xeex muñandiku loo war a def tey naan naa xaar ba suba ak ginnaaw suba te wóoru la suba dana la fi fekk wala déet xeex nay xeex bànneex xeex yéem sa jëf ak dund bi ngay dund tamit nu mu gën a ñaawe say jëf di ñaaw ci bu ñam bii ngay sex xalaatal dërëm bi nga ko jënde foo ko jële ndax lew na wala lewul ndox mi ngay naan niki noonu yére yi nga sol niki noonu kër gi nga dëkke niki noonu soxna si ngay sëyal ba di ci juri doom tamit xalaatal foo jaar ba jot ci sa bànneexu bakkan bu mu la not mukk ngay xuus ci biir te xalaatoo ci bàyyi jihaad ak bakkan ak neenal ko dafay gën a yëkkati sa bànneex ba muy bajantu ci sa kaw taaru lu pour nit ñi te boo wéetee doo taaru lu ngir yàlla loolu it jihaadu nafsi moo la ciy dimbali te loolu bokk na ci liy lor jaam bi boo jëmee ci nit ñi defaru ba jekk te boo jëmee ci yàlla moom noo mel baax na loolu li muy tekki mooy nit ñi nga gën a fonk ci yàlla jikko yi ñaaw yi bépp boo ci xam ne mi ngi ci sa biir rëy wala kañaan wala ñàkk yërmande ci bindeef yi jikko yu bon yooyu gis nga juróom-ñaar ba Sëñ Tuubaa lim ko ci Masaalikul Jinaan bi benn boo ci yëg ci sa biir boo ko xeexul ba faatuwaale ko day soppiku ay jiit ak lu demee ne jaan ci biir paxum bàmmeel di matt jëmm jooju bul bañ kenn te bañoo ko ci àq sharia bul dencal en kenn bul añaane kenn
loo réere ci wàllu diine bul ko réye laaj lu ji boo yëgee ci sa bopp ak ndefe na nga fexee nitalu bul ngistal mukk looy def na yàlla tax ji koy naafiq bul ci xeeb dara gis nga Abdullah ibn Umar bi mu toll ci sukuraatas ndee daw ne diw sàngam na ngeen ma ko wool mayal ma ko sama doom ju jigéen ji ñu ne ko lu tax mu ne daf ma koo ñaanoon te néewu ma ko woon déet damaa meloon ne lu ko xawoon a dig te bëggumaa tase yàlla ak genn wàllu kanamu naafiq boo jëmee ci yàlla na nga sawar lool bul tàyyel bul belbeli sa bët yi dee ko sàmm loo xool te daganul fenatil bul ko xoolaat sa noppi yi yàlla joxu la ko rek lu la neex nga déglu ko ci kay dañ laa jox noppi nga di ci déglu alquran ak zikrullahi ak di ci déglu sa mbokkum jullit muy wax ak yow wax ju rafet wala di ci déglu lu mel ne ay xasaayit ak lu ne bindoo sa làmmiñ yi moomoo ko ba lu la neex nga wax ci sañoo cee saaga sañoo cee gëdd ab jullit ci lu dul ak sharia sañoo cee jëw sañoo cee fen sañoo cee wor yàlla dafa laa dénk làmmiñ bi da nga mas a toog jamono yoo xam ne da nga bëgg a wax te doo mën a wax tànk yi moomoo ko dañ la koo dénk siñanteeg yow contrat tànk yi danañ la laaj ndax dox nga ci li la yàlla santoon wala da nga cee dox leneen lu la neex rek ba teer si mi ngi mel ni chauffeur bi nga xam ne dañ koo jox auto service duyal ko essence ba mu fees ne ko demal Ndar te ñëw mu nekk ci dëkk bi rek di doxantu kër xaritam bu nekk mu jaar fa te essence bi jeex mu ñëw ci patron bi mu ne ko ana waa Ndar mu ne ko man ka damaa demoon barab sàngam essence bi jeex kullu ulaayika kaana anhu mas'ulan bul tayyeel bul doyadi bul manqué lu ci sa kanamu borom lépp lu lay mayu mat ci kanamu suñ borom xeexal ak sa bakkan ngir àgg ca Cheikh Ahmadou Bamba nee na inna nufuusa naasi fi aqsaami atat salaasatan min al aqsaami nafsun takunu xurratan salima min kulli aybin bil huda ma'luma wa ba'daha karimatun lada al ila kaarihatun lima yujuru ayballah Cheikh Ahmadou Bamba nee na bakkani doomu aadama yi ñetti xeeti bakkan la amul ñeent